sa papa défunt, sa mère défunt. Non, yow boy boy na dama bëggoon ñu waxtaan tay sérieux quoi ñu waxtaan entre doomu nijaay ak doomu bàjjal waaw il faut que ñu waxtaan parce que am na loo xamantene du neen waaw yow sa yaama kooki bi ñëw fii sa waaj yow kooku kooku loo ko toppee boy xoolal dañuy waxante dëgg boy ñun duñu man duma ngaaka duma dof xam boy boy bi am na foo ko duggal parce que lii du neen nda nga wax lool buy di jël lu nekk sumu xaalis bu ne jël lu toll nii jox ko xale bu ndaw boo xam ne taxoo ko defoo ko dara matin midi soir yow loo soxla suba ba ngoon boy bi jox boy du noonu comme nag war nga ma yàlla baax na amul problème yow nag xam naa comprendre ko man dama la bëggoon arrangé noonu rek boole la ci rang bi dama la doon arrangé rek. yow doo yem. yow ci ma la nga doyee. yow ci ma la nga doyee. damaa bëgg nga xam sa bopp nag. yow da ngaa cokkal de. xam nga ñu jëlal di ma jëndee sa waaj nga ne bu ñëwee fii di ma ne. sa yoon nekku si moom maanul si moom. maanul si moom dégg lu muy wax lu may maanu si moom. sa yoon. kooku yorul kooku maa ko gën a yor man damaa yor. yow yaa yor man dama ma juddoo ba tey sa fukki dërëm musuma ko lekk. kan. yow. yow barkaati yow keroog nag. keroog kañ. keroog. yow doo yar mu naan keroog may wala nga jënd coton. mu naan coton man mii. yow. neex nga. moo yow doo yaru. may ma sama jaamu waaye. sa fi gëdëm dama ko mos a lekk. waaw loolu nga waaw yow yàlla baax na boy dama lay wax de man sama moo nit dama ko jël di ko yàq di si wooy nii. waaw nag yow nag ñi bon ñi yaa leen yàqal. ñi bon ñan. ñi baax ñi ngi baax ba tey de. man gel bi may génn dama lay expliqué. dimbali ma sa gel bi ñàkk classe boobu. yow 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 nga xale boobu tay xola. kooku taay fin la du taay fin kese de taay fin yow dafa ñàkk classe dama xam nu lay doyee. kat ko ngay wax sa kanam bu ndaw. waaw yow sama kanam bu ndawee nag yow sa kanam bi ngay mel ne Aline Mbaye. waaw ma tane la. waaw yow ma la dàq yow doo xool sa bopp. moo yow nag. yow xanaa xam nga yow bu ñu xoolee waxoon dara nga ñëw fii di làqatu. boo jàppee ni kii ngay def ngir intérêt yaa ngi nelaw. yaa ngi koy jox si denc bi. kanam bu wàcc bi. toogal ngay mel ni Renaud ren kanam ma ngay toog bii di gaaw. sa kanam mel ni ruq. bon waaw jërëjëf. yow ñëpp ngay xulóo yow mënoo. waaw léegi yow mënoo suukar sa adina. léegi amul filer sa xol bi. xoolal loolu yëpp dama bëggoon nag léegi xoolal sama waay nag sama. xool ko nitu intérêt bi. téye ma cousine sama xarit nga xam nga lan la. comme yow instant bi mooy loolu am na lu fa nekk. soo ma jox xale bi ma wax ak moom teg ko ci kopp kii un an laa koy doxaan mu njool ba sud ma xanaa maa mën a doxaan. un an. wuy ma te du góor yàlla nga. waaw. man nga li nga doon. waaw doxaanal nu mel nii. ñoo fa nu mel maa ngi egg si. ok boy dama bëggoon na tey ñu waxtaan sérieux. boy loolu dara ñu ngi kii ndax COVID mooy loolu quoi dama ko bëggoon arrangé ndax COVID di ko neexu benn palaa la muy togg muy yaasa te yaasa muy dugg ma yaasa. laa jumal la samay doyee waxal. lu ma lay doyee xam nga dama la bëgg a arrangé rek parce que ni nekk ci rang bi wala maa ngi xar personne mais ñoom ñoo ko defee man nag dama la bëgg a dimbali rek xam nga doxaan la teg la ci kon utal la ci iPhone yu magam ak yi nga xam ne moom la gars yi di def téléphone yu mag yi xam nga tey loolu daal laa bëggoon xam nga teg la ci kon di la yóbbu ay sali ay. foo bëgg a dem ci àdduna bi nga yóbbu la nga jox ma sa passeport ma yóbbu sa papa màkk yóbbu sa yaay màkk xam nga waaw yaa ma gën a xam daal yaa ma gën a xam te loolu xamul nag dama lay yóbbu sa benn paamaata deux mois la ñu génn mu daawi la nga njool ñu tolloo parce que da nga gàtt torom loolu daal laa bëggoon te bëggoon naa léegi balaa ma doxee damay jox nga ne ma waaw doy na développé nga ba pare. yàgg na. li nga wax bëri na sa wax bëri na yow nii lañ lay bàyyee nii yow wax lu dul dëgg mu naan maara yow boo amoon maara bu mu dara mu defal la nga am yaram. man toll ma woon nii man dama lay expliqué non may ma man toll ma woon nii man 7500 laa wax man maa ngi tolloon si 400 kilos maa jógee Kola Bane di ñëw 7 camions tan ci ma sama abdomen lay di dégg ñu naan bëri tag sama yax yi di damm. après gars yi opéré bu ma te bañ may opéré xaaj nañ ma 11 fois pour ma toll nii kon tey loolu moo tax te man kooku moo taxoon comprendre nga man daal boy li ma lay wax dama bëgg léegi réponse bi ma waaw léegi gis nga li ngay takk bis ni ki tey or laa la koy defal nga koy takk
Tama. Chaque jour, sa agent de poste, d'une côté, il y a 3 millions 461. Pour le meilleur, il y a des gens. Doina. Ah, ça va être bien. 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 Ça va xam nga ne sama woy sama boy mo la dak man ma nga ben tay fi bo xamantene xale bi tay ko xam nga ma xam wax bi bu mu beuri yow man yow dina ngeen yow nga fop yow man ma lay arrangé arrangé mo na dang may no force wala mo nokul la nokul force nok nop wala mo news la bamuy bañ bam ñeek fop yow ki indi wula fi ñun xam nañu la fi indi pa be la pa pa am ngay no bañ tel may ma sama jamm yow gataay ngay melni zone way ala sa yaram bu dekk nan ma ay nga pati mo loli mo la doul boy beug de nan sama copain bi mo la bala bala numéro bala bala numéro bala bala di doulale way fi nga may fekk rek kon mom ci jël ma am lu kenn amul dama xaj bi damay deg deg rek dugal ko ci mbuss bi karam bi rek ay fekk du fekk ala dex yo ko ni am fi tok yow do me xaram yaasin waré ma ngi sax djum xala la bëgg dimbali ma nga duggu ba garé sama nax bi baxul da ngay metti gis nga arrêt bi soko bëggé égal gis nga fi li nga fi won dafa doy seuk Moussa man nit la duma mala dama né la xolal xar mi day ñew nga daal bu ñuul do ci daanu ay way samba lool xolal umba lool dama la ci jox solution baye ma dem jindi xar ma ngom ñu dem ci bir damay téggal santay dé yow li boy la yow dama do may duggu ñu daaga garé li lay daxal doy met sama nax nek ci mané nga dé Moussa li ngay ndaw attanuma ko ndax lan dama ka amul da jéxal yow 18 ans de mariage xawma fait 5 ans de mariage ben do nga bay ndil han yow dama bëgg ñam lu neex nga dem ro fi ñamé lu neex mais pour lan dama né sama yaay joxul la mala nit la lay jox Moussa way li la findi dama né nga dégluma li mo la fi baye mais ma sama jamm dama do bay magal tok xana da ngay jël pompe bi dama pompe sa xon de deng duma sa dama lay laaj rek lay pompe yow han luy pompe no ben ki la ben Yo, come on.